بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. li gën a fees ci bopp bi yéenekaay yi tey dama koy tàmbaleek Dakar Times la mu xëyee tey nee na première année d'exploitation du pétrole et du gaz xam ngeen ne ñu ngi leen ko doon junj ginnaaw bañ ko jàppee woon ci 2023 gi 2024 la ñu wax ne la ñu war a jot baril yu njëkk waaye nag moom Dakar Times mel ni ko ci am xel ñaar nee na les revenus ne tomberont pas de sitôt en tout cas jeexital gi du wàccagum léegi moom Dakar Times loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci Walf Quotidien la mu xëyee nee na débouté par la Cour suprême Sonko exclu de la présidentielle Walf Quotidien nee na kii di Ousmane Sonko comme ni ma leen ko junjee sànq ci xibaar yi ginnaaw ba mu demee woon ca Cour suprême ñu waroon ko leeral ci wàllu mbiram ak Mame Mbaye Niang dañu ko daal di tànqamlu la ñu ko daanoon di juróom benn weer yi nga xamante ne du ko tëdd kaso ak lenn ci amende ay ndàmpaay yu mu war a joxe ñoom waa Cour suprême dañoo dëggal ne daan boobu lu nekk la te dañ ko daal di saxal ba tax na nar na génn ci liste électorale yi Walf Quotidien daal di ci ñëw ak ñun dañu ko junj ci xëtam bu njëkk contrôle des parrainages les premiers ministres redoublent yenn ci ay premier ministre ñi nga xamante ne ñoo doonoon ay premier ministre ci Sénégal fi mu nekk ni dañoo redoubler maanaam ñii dañ leen a éliminer ñii dañu war a dem wuti ji mottali Walf Quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci yor la mu yéegal tey ci yor-yoram nee na affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang selon maître Bamba Cissé Sonko toujours dans la course la décision ne le prive pas de ses droits civiques en tout cas yenn ci ay avocat moom Ousmane Sonko yëkkati nañ seen i kàddu la ñu xamle mooy ne daan gi ñu ko daan démb ca Cour suprême du am benn jeexital ci bokkam ci wàllu élection yi du perte dara ci ak doxalinam ci wàllu wooteek da daan moom yor loolu la xamle di kàddu yi maître Bamba Cissé ci xët mu njëkku yor nee na affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang selon le confrère maître Bamba Cissé Sonko toujours dans la course la décision ne le prive pas de ses droits civique noonu la yor daal di xëyee tey ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Sud Quotidien la mu xëyee tey nee na confirmation de la peine prononcée en appel dans l'affaire Prodac Ousmane Sonko out moom daal dina dëggal mel ni ku weddi waat maître Bamba Cissé moom Sud Quotidien nee na en tout cas kii di Ousmane Sonko daal bokkatul ci li nga xamante ne moo di liste électorale yi Sud Quotidien loolu la xëyee tey ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'évidence la mu yéegal tey nee na Marième Faye Sall en question première dame, ex-présidente d'une fondation, influence sur le pouvoir, marraine d'édifices publics, Marième Faye Sall en question jamono ji ak la ñuy laaj ci kii di Marième Faye Sall ak taxawalinam jëfinam jamono jile ci réew mi ak doxalinu réew mi moom l'évidence loolu xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la dépêche la mu dépêché tey jilee nee na Anta Babacar Ngom tonton comme ni ma la ko junjee sànq première femme à réussir l'épreuve des parrainages soxna su njëkk su daal di nag maanaam am ndam ci wàllu parrainage gi moom journal bi la dépêche loolu la xëyee tey di ñu xam léegi moom ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di les échos nee na Sonko écarté par Mame Mbaye Niang jamono ji dafa mel ni Sonko Mame Mbaye Niang moo ko daal di écarté ci liste électorale yi ca Cour suprême ginnaaw ba ñu ko daal di tànqamloo moom les échos ñëw ceeg ñun les lions décontractés mais déterminés comme jamais gaynde yi donte ne ñu ngi koy def ak sans complexe amuñu benn pression amuñu it benn jiixi jaaxa ñu ngi amal seenu l'entraînement ci nu mu gënee mucc ayib di waajal Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jëm les écoles loolu la xëyee tey di ñu ko juñu ci xëtam bu njëkk le quotidien nee na présidentiel contrôle du parrainage destin en sursis ñenn ñi nga xamante ne seenu ëllëg nag dafa daal di rek tagatémbe wala sax dañu ko daal di bloqué gum en attendant ndax seenu ëllëg dina daal di mucc ay ci élection yi ñu jëm Diomaye Faye Mimi Abdoul Mbaye bloqué par les doublons wàllum doublon yi ñu bloqué bëri na ku mel ni ki Diomaye Faye Mimi Touré ak Abdoul Mbaye journal bi loolu la xamle moom le quotidien ba tey ne Anta Babacar Ngom gagne son pari Anta Babacar Ngom moom gagné na ndaxte gagné na parrainage bi Thierno Cissé arrêté pour faux parrain keneen koo xamante ne di benn njiit moo xamante ne nañ ko teg loxo ak benn mandataire am ndax dafa dugal yenn ci ay parrain yu jaarul yoon wala wàllum njuuj njaaj ne ay député lañ te ñooñu ay faux député lañ buñ sukkandikoo ci journal bi El Mactar yaa ngi réer ñu dem ci beneen xibaar pare daal dafa meew tax segg gi yaa ngi wax lantinoor gi kalaa cee jàll di nga daj lu métti source a ñëw cee ñun ci xëtam bu njëkk ci beneen xibaar ne raison d'un pari risqué choix par Pastef
du parrainage citoyen pour Bassirou Diomaye Faye ayant plus de chances de participer à la présidentielle que son mentor ginnaaw ba ñu taamoo kii di Bassirou Diomaye Faye ngir mu remplacer Ousmane Sonko xam ngeen ne investi nañ ko bii passé ñu ne moom la Ousmane Sonko daal di jiital ndax xëy na dañoo xalaatoon ne moom du bokk moom Ousmane Sonko lii na nag nee nañ pari la boo xamante ne bu risque la lu mën a indi risque la source a ñëw ceeg ñun xam la ñoo kii di Anta Babacar Ngom mi dribblé son monde nee na nag nax na ñi yaakaaroon ne du dem fenn fin de rêve pour Sonko moom source a di dëggal ne gént gi nga xamante ne Ousmane Sonko doon na ko am dafa mel ni dafa daal di jeex ndax Cour suprême daal di naka gàntal l'observateur ñëw ak ñun ci beneen xibaar Mame Mbaye Niang gagnant face à Sonko dafa def benn jeu de mots gagnant ñaa comme Mame Mbaye Niang ginnaaw ba mu amee ndam ci kanamu Ousmane Sonko ci recours bi nga xamante ne moo woon ca Cour suprême lueur Anta à leur Mimi Anta ak Mimi jamono ji jeu de mots yi mu ngay gën di wéy diggante ñaari soxna yi nga xamante ne samp nañ seenu dënd kii dañ ko daal di gàntal doonte ne ku ci yàgg la keneen kii nee nañu woon ku bees la waaye daal dina jàll ñu dem ci beneen xibaar bu ñu sukkandikoo ci l'observateur tribune la mu yéegal tey nee na de qui se moque-t-on Anta Babacar passe là où 6 anciens premiers ministres échouent neneen waa ñii kan la ñuy nax Anta Babacar Ngom miñ ne ku ci ki ci njëkk la moom jàll ay anciens ministres lu toll ci juróom benn ca ñoom ñu daal di leen téye. question bi yéeme na de. ah de qui se moque-t-on. waaw. misaalu yomal xiyaam mais tonton Gallo est-ce que tamit nekkul tendance buy renversé wu. waaw. xam nga tamit ancien premier ministre yi. xëy na tey bi ñu fiy nekk. ndaw ñu bëre daaw ñoom voté. ci système bi lañ bokk. waaw mais tey ñiy voté. ak ñi am carte d'identité toll ci. di parrainer. est-ce que nag amuñ beneen vision ci wàllum candidat. beneen mentalité. est-ce que tamit soxlawuñu président bu jigéen. est-ce que. tamit question la parce que ñu naan jigéen bu njëkk bi gagné parrainage am. waaw bi njëkk a gagné parrainage am. waaw est-ce que mën na doon jigéen bi njëkk a mais bu fekkee président bu jigéen la ñu am comme ni ñu waxee première dame. moom jëkkëram nu ñu koy tuddee. premier homme. question à suivre en tout cas tamit indi na question bu yéeme tonton Gallo. am naa foofu question. aywa de qui se moque-t-on la wax. de qui se moque-t-on en tout cas ñu xaar kan mooy tontu laaj bi El Mactar nee na moom it am na question moom xam naa foofu jëm laas ñu dem ci beneen xibaar moom du leen may dara Matar du leen may dara bu yeboo ngeen fal ko conseiller laas nee na Mame Mbaye se paie la tête de Sonko en tout cas Mame Mbaye jamono jooju fexe na rek ba galgal waaye kii di Ousmane Sonko journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk les élus locaux chantent Macky Sall ñu dem ci beneen xibaar di bés bi le jour nee na la Cour suprême confirme la condamnation en appel gâteau pimenté pour Sonko gâteau boo xamante ne dañ ci def kaani gâteau bu saf kaani de moom bés bi le jour nee na noonu la ko tuddee nee na gâteau pimenté pour Sonko gâteau bu saf kaani bu ñu jox kii di Sonko l'opposant perd son éligibilité ki nga xamante ne moo di opposant bi daal dina ñàkk la nekkoon ci àq ak yelleefam wàllu fal wala falu moom bés bi le jour ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xibaar di lii quotidien Osez l'avenir devient un parti politique et investi Amadou Ba Osez l'avenir bu Aïssata Tall Sall xam nga mouvement la woon di genre fondation léegi nee nañ nag parti politique la léegi daal dina jàppale kii di Amadou Ba lii quotidien moo ñu ko xam ne tey jëlee ci xëtam bu njëkk direct news ñëw ak ñun ci beneen xibaar nee na contrôle des parrainages de candidats ñii nga xamante ne daal dinañ kale ak ñi nga xamante ne génn nañ si jamono ji doon les exceptions moom direct news ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk qui sont derrière ces heureux petits poussés ñan ñoo nekk ci ginnaaw ñi nga xamante ne indi nañ betteel waaw ñii ñan ñoo leen gemb ba tey ñu am ñu gagné seen i parrainage. Boubacar Camara jàll na. Boubacar Camara jàll na. ñu noonu daal. nombre de personnalités en la vécu politique très modeste ont passé le cap du contre-face à des doyens comme Idrissa Seck ñoo xamante ne ñu ngi soog a ñëw mu ngi noonu. ñëw jàll ci kanamu ñoo xamante ne ay anciens lañu moom journal bi ñëw na ci ñun nee na daal jàngat bi war nañu ko xoolaat bu baax a baax waaw war nañu ko xoolaat bu baax wàllum tàggat yaram laa koy ndar keppee wala ndar keppa bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di maman Fatou Yeli Faye yal na yàlla gën a dëggalal taxawaayam la poétesse Rewmi Sport nee na Mendy prince en Arabie Saoudite Edouard Mendy nekk ki ñu fal gardien bi gën a xarañ foofu la ci Arabie Saoudite ci mois de décembre Rewmi Quotidien moo ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk Boulaye Dia dëggal boppam xamle it ne xel mën naa dal ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jëm Rewmi Sport loolu la xamle tey ci xëtam
bu njëkk ñu dem ci Wii Sport nee na Sadio Mané ak ay ñoñam di gaynde Sénégal yi ci l'entraînement gi ñu nekkee jamono ji ngir waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations des champions d'Afrique serein en tout cas ñu dal waaye tamit am dalu xel ci li ñu jëm ñoom la ñu gis jamono ji lee ci seenu tàggatu ñu tëjee ko ak loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay